nuyu ñëpp tey dañu ñëw si chou pommé chou moom defe naa ni moom lu am njariñ la lu am solo la muy chou pommé gis ngeen ko nii defe naa ni moom légumes yi bokk na si ëpp solo moom chou pommé ñetti vitamine nag lañ ko gën a xamee muy A B ak C vitamine A xam nga ni kooku boo ko day jël sa bët day leer vitamine C bi it lu doy waar la ndax moom antioxydant la dafay renforcer le système immunitaire dama vitamine B bi dafa nekk lu doy waar loo xamante ni man day néew na lu may sukk si ndab te du ma njëkk a lijjanti chou pommé bi wala jëm su leneen dafa baax nag puisque même day désinfecter les intestins maanaam bu dee sa intestin buti dañu am ay infection sew sewaan moom da koy raxas ba mu set dee ko lekk ko doon baax na bu ñorul bi nag moo gënati boo ko jëlee nga fajal ko ba mu sew def ko genre hors d'œuvre boo ko mënee boole carotte nag moo gënati encore loolu dafa bari lu muy régler si nit ndax bala ñu fay ñeent su dee nga am saan xob yi ngay jël nga def ko jus maanaam pressé ko def ko jus di ko naan dafay faj saan xobu chou pommé bi ñu bàyyi si xel bu baax a baax soo jëlee xob bi nga ràppe ko boole kook pamplemousse nga def ko jus segg ko di ko naan dafay wàññi nit maanaam ki nga xam dafa am poids bëgg a perdre poids boobu dafa am yaram bëgg yaram wàññeeku su koy faral di jël muy jus carotte boobu jus chou pommé boobu ànd ak pamplemousse dafay wàññi nit dafay wàññi poids bu dee ki nga xam dafa am góom bu tëw a wér jëlal xob bi nga baxal ko ba mu baax ba mu lax noonu nga teg ko si góom bi daf koy wéral da koy bàyyi ba mu nugg nag ba góom bi ñemee nga lal ko si dafa baax si wàllu góom ñi nga xam dañu am léeg-léeg dënn buy xaw a diis léeg-léeg mu metti léeg-léeg seen put mel ne xaw a dee ni ñuy xobu chou pommé bi baxal ko di ko naan boo jëlee daggate ba mu sewal tibb sa ndox ba mu fees baxal si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boole baax na si migraine baax na si rhumatisme baax na si sciatique baax na si goutte baax na si entorse ak enflure ñi nga xam dañu am newo wala ñu rëq wala yu mel noonu wala am débordement wala léeg-léeg li ñuy wax ay ganglion génn si diggante ñaari tànk yi xaw a new yi kooku chou pommé def si baax su boobaa nooy def da ngay jël xob bi laalu si kaw mooy xob bu njëkk bi xob bi si kaw première feuille bi moom ngay laal li laxal ko ba mu lax si ndox mu tàng nga di ko dàmpe foofu nga xam dafa newi wala fay metti dafay seral metti kon loolu lu baax xam la kon suñu tënkee dañuy wax ne chou pommé lu riche la en vitamine rawatina vitamine A vitamine B vitamine C am na ay sels minéraux aussi kon dafay yokk système immunitaire boo amee saan def xob yi jus di ko naan daf koy faj soo bëggee sa poids wàññeeku booleel xob bi ak pamplemousse nga def ko jus di ko naan su dee da nga am góom bëgg mu gaaw wér jëlal xob bi nga laxal ko moom lax si ndox mu tàng di ko teg si góom bi daf koy wéral soo amee dënn bu diis di jam di metti booleeg put gi di wow jëlal xob bi nga def ko décoction di ko naan sooy dund ak ay sciatique ak ay rhumatisme lépp luy métti daal del jël xob bi di ko dàmpe tàngal ko di ko dàmpe métti woowu daf koy daal di wéral question ni ñu indi tey ñaari question la bu njëkk bi daal kii nee na dafa am angine bëgg solution citron ak laaj ngi nii citron ak laaj moom ngay boole rek soo amee si laaj bi juróomi doom jël ñetti doomu limon nga naal ko si kaas daggate laaj bi def ko si tàngal ko ba mu tàng nga segg naan si kàttanu yàlla boo ko defal di jël saa yoo xëyee dafay faj loolu ñuy wax waxu muy angine soo amee xobu mango it jëlal juróomi xob nga baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya dafay faj loolu di angine muy waxu question bi ñuy jeexale tey kii daal nee na dafa gént ñu takk ay tànkam loolu de bu doon da nga am looy ñaan xam ne dana ko nangu loolu si gént nekk na lu xaw a doy waar mais du lu bon parce que ñaan guy nar nangu la ñu leen tàggu fi leen jox rendez-vous si beneen jotaay jërëjëf